waaw fajum cosaan tey. du ma wax ci garab yi. alda waaye damay wax ci kiy wax ci garab yi. kii wax ci garab yi. waaw ci ngay wax. waaw. ah ak li ñuy wax lan la. parce que émission bii. waaw defe naa ne xalam mooy jàll ñu ne fajum cosaan. bañ ko dalee def ak léegi. defe naa léegi mu jege ci fukki at. wala mu romb juróomi at di dem. waaye amuk soppeeguñ tur wi. damaa gis nag maanaam semaine bi ñu baree bari di wax ci chronique. bari na ci ñoo xam ne waxuñoo ka ñuy waxal waaye ñu ci bëree bëri man lañ bëgg a waxal te ñemewuñ ma. yow lañ bëgg a wax. waaw. ah bon ma bëgg leen a xamal nag. dara ab tontu bu gàtt rek mooy. nun dañoo ñëw fii xam fajum wolof di faju ci wolof. waaw. fan yële sax gis naa benn sëtub Alaaji Malik bu wax ne diw da doon wax ci wàllu sistis wala siriste ma laajte ñu ne ma dafay jaay ay reen kon warut a woon a wax ci wàllu siriste ma di ko wax rek moom tontuwuma ko nag ndax man duma tontu sëriñ ndax sama sëriñ la waaye dama gis maamam Alhaaji Malik Si waxoon ne li ma bëggaatoon suñu arrièreatoon tuuti ci àdduna ci samay at ma doon ab fajkat buy faj ay nit. waaw ma bëggoon a xam ba xam Alhaaji Malik moomu dem jàngi tubaab di faj ci tubaab lay wax wala faj ci wolof fajum wolof mii lay wax ndax ba ko Alhaaji Malik di wax moom li wóor mooy waaw ab hôpital taxawagut Sénégal fenn kon li ma gëm mooy xëy na mën naa juum waaye li ma jàpp mooy buñ ne woon Alhaaji Malik man faj mën naa am du wax garab yii ci pharmacie yi. waaw kon garab yi muy xeeb moom en tant que sëtu Alhaaji Malik waaw moom la Alhaaji Malik di wax dégg nga kon xëy na ci dama sama dégg-dégg ci li nga ko déggee. bu loolu jàllee waaw loolu lan jàng ci sunuy wayjur sunu mag sunuy baay sunuy maam sunuy maamat loolu la lii lañ jàng xam ko jànge alxuraan ba ñibbisi toog di ci liggéey dem ba yëg ne war nañ cee mën a ñëw ci télé yi di ci waxtaan ak nit ñi ñëw di ci waxtaan waaw yàlla dogal man du ma chroniqueur loolu na leer ñëpp ñiy gaaruwaaleeg loolu man mësuma wax damay chronique mësuma bindal chroniqueur mësuma dem ci benn plateau ñu dalal ma fa en tant que ab chroniqueur maanaam nit ñëw fa invité ba may nekk chroniqueur ba mësta am fu ma mas a dem ci plateau man may invité bañ invité li ma yor nag ma yog yàlla la du chronique waaw chronique nag xaw ma luy loolu weddiwuma na moom laa saxaluma ne moom laa na xaw ma ko man mënumaa liiri français mënuma ko bind lijjantiwuma ko xaw ma ko man ba way weddi naan chronique laay def ak defuma ko waaye lii ni wax xaw ma ko waaye man li may def man mooy man yàlla damaa may wax li may wax it xam naa ne ñii ñu may waxandool waaw bari na lu ma mën a wax loolu mënuñu ko wax ndax toog nañ fii maag yow nit ku dara jotut toog ca biroom ma ne la diw sant nangam nga ne ma waaw muy juge ba woon ma ne la dugg na ci dossier bi nga ne ma waaw ma ne la xool ko ma tudd weer la ca xew na ci toog naa fii ne la Macky Sall jeexal na waat naa ko ca yàlla ba mu ca yegsee bëgg dem bañ dem toog naa fii ma toog ci banque bii ne la gis naa Amadou Ba mu Pastef yanu Macky Sall dóor ci suuf Amadou Ba nekk mandataire Diomaye yi ñëw daaneel Macky Sall dem waaw dégg nga noonu ba ci kii li muy wax nii dégg nga ma ba ci élection yii waaw ñii ñëw nañ fi naan deuxième tour ak premier tour ma ne la ku fi ndogu balaa dem taxaw di naafi la dana xam président am na wala amul ak lu dul jeex yooyu may wax nag man dama bu fekkee loolooy chronique damay chronique bu fekkee du chronique kon chronique gu ma man yàllaa ma may ma ñëw di ko wax barke sëñ Touba keroog ba ma duggee prison waaw kama duggandooloon prison mi ngi fi di ma dégg kenn ki gaañoo na keneen ki ab gendarme la mi ngi fii fay la sant ba ma ñëwee teg mbuus gi ma yoroon toog ci kaw lal bi ñoom ñaar ñi ma fekk ci néeg bi ku ci nekk jaar naa ci saw sant te keroog laa leen njëkk a gis wallahi watallaahi ñu ngi may dégg boo jógee ma jox la numéro gendarme bi ne ma yow foo ma xamee ma ne ko bis nangam nga juddu at sàngam nga judd le 11 septembre sax laa ko waxoon nga judd 89 mu ne ma waaw ma ne ko baax na dama doon nuyoo rek daal di ñoddi sama mbalaan daal di tëdd waaw man yàlla damaa may googu nag laay toog fii di ko wax dégg nga ci politique ak
la waaye nag léeg-léeg mu robb politique ma wax leneen ñii gaarowaale ko wax nag ñoom nan wax ak chroniqueur yi man du ma chroniqueur man mayug yàlla laa yor kum neex yàllaa ma may kum naqari yàllaa ma may affaire politique nag waaw xàmmewuma ko ak woor xàmmewuma ko dugg ci jumaa ji julli fi ñaari rakka dikkaat xàmmewuma leen parce que yàllaa ma ci dugal jaamu yàllaa ma ci dugal man damaa ñëw ci penc bi gis ne Ousmane Sonko mii waaw bam jàppoon naa ne nag ay caaxaan la ne comme ni politiciens yëpp yi caaxaane waaye keroog ba ma jàppee ne ci dëgg la ne tam leer ma ne kii ci dëgg la ne waaw keroog bisub keroog laa futtiku képp ku ko tudd te ma dégg ko ci sama nopp bii muy lu ko naqari danaa jóg taxaw bu dee loo koy sosal danaa ko weddi ba mu set wecc ci anam gu yaru boo xamante ne ñëpp danañ xam ne lii may wax dëgg la yow yaa nekkul ci dëgg di dénoncer lépp ku ko song ci baati nit bu ko kenn yëgeeg bu ko kenn yëgut lem naa la ba nga jekk dóor ci suuf waaw du man dong nag kii fi jóge sax dégg nga li mu wax dégg nga waaye nag loolu man ca laa newoon loolu may def nag xàmmewuma kook dugg ci jàkk di julli xàmmewuma kook takk xare ànd ak yonent bi di xeex ndax procès boo xam ne su noppee Sénégal ñàkk gi fi nekk day jëm day dem wopp dee gi fi nekk ku feebar mënoo faju dañ réer gi nit ñi jàngunu dañ Sénégal nekk ci jàmm di dox di wéy su boobaa loola ku ko taxawal tamuy dëgg ku lay aar day mel ne ba alxuraan di wàcc ñu koy aar ndax dëgg la dégg nga man li ma gëm mooy bu ma fi yonent bi fekkoon ci kaw suuf buy takk xare ma ànd ak moom kon bu ma nee cim réew nit taxawal loo xam ne ni projet de société la nekk dëgg loolu man jàpp ci ak jaamu yàlla gu wér laa ko jàppee moo tax dama ci sérieux kafuma ci réewuma ci caaxaanuma ci ba ñu ma ko ma ci mere loolu laa ci laa nekk dégg nga mësuma def fii ab chronique maa ngi défendre ministre yi bi ñu faloog naga ni ak i directeur ak nangam amu ci ku ma masa yëkkati sama téléphone dagg vidéo wala dara di la ko yónnee gi la wan ne wax naa ci yow amut ñu ci ëpp ci ñoom sax yàlla dogal na buñ ma doon woo téléphone boo ma tuddul ma jot ndax ñu bari dañoo xamul ne man waruma leen waaw directeur yu baree bari fii mën nañ maa woo démb dong daje naa ko ministre mu ne ma woo naa la juróomi fan jotuma la démb bii ci guddi kon man nekkuma ci di leen wax pour ñu jox ma dara wallahi watallaahi Ousmane Sonko mosumaa jox 100 francs ba ma ko xamee ak tey ñaar fukki junni la ma sa yëkkati jox ma ko ci weeru koor ba ma taxawee ci buntu kër ba dama ko séddale ña ma fa fekk ndax du ma lekk xaalisam barke Seexul Xaddim dégg nga kon li may def ak jaamu yàlla gu wér la ci man ku ci sérieux dama cee sérieux ku ci sérieux dama cee sérieux bu dee loolooy chronique maa ngi chronique waaye xaqiiqa li may wax nag man mosoo maa gis ma teg fii fooy di ko liiru may liifur defuma lenn fii laay toog li ma yàlla ma wax dëgg gi nit ñi nanguwut a wax ma xam ko di ko wax moo tax nit ñi di ma déglu voilà léegi nag kuy gaarowaale nag maa tey wasalaamaaleykum jërëjëf loolu mooy fajum cosaan mi tey waaw yëf yi nag na ma ko daan waxee laa ko waxee bis yiñ daan faj la ñuy faj liñ daan faj la ñuy faj am nañ boutique Mbuur waaw aboo taala fa nekk ca gannaaw Osan ba am nañ Cees ca nu mu tudd si Mbay Juuf fa jàkkaarloo kër Mbay Juuf ku fa dem Asan Cees a fa nekk am nañ Tuubaa wetu ko sëñ Bass Abdou Khadir am na Casamance waaw ci lii laa ne comme neex ci laa nekk comme naqari ci laa ne réew mi nag gaa ñi dañoo gaaw a yëpp nit gaaw a fontoo nit waaw